dal leen ak jàmm la waaja doon wax naka wuré wa dem na këng waxi mag dem dañ taali lu ñeel wàllum criminalisation homosexuelle ci réewum Sénégal ab test la ngir pouvoir bu Sénégal proposition de loi bi nga xamante ni moom moo ko war a criminaliser rek ci jamono ji nag becci nañ ko ci kanamu table Moustapha Niasse foofee ca pencum ndaw réew ma ndax daanu ko wote wala duñ ko wote lu mu ci doon lu ne nag gaaña jël nañu ab proposition de loi nag teg ko ci kanamu Moustapha Niasse ngir ñu war koo càmbal foofee nag ca pencu ndaw réew mi ngir rek ñu wàlla criminaliser lépp lu xeetoog wàllum ngóor jigéen fii ci réewum Sénégal. Le Témoin quotidien xëy di témoigner boobu les propositions de loi bi nga xamante ni moo wàllum criminalisation homosexualité réewum Sénégal nee na daal Macky Sall si jamono ji nag moo ngi ci diggante guddi ak bëccëg ci diggante occidentaux yi waaye itam ñi nga xamante ni ñoo di les religieux ñi doxal mbir moomee ni ci démb la plateforme ànd sàmm jikkoy naka daal di xaatim ab texte boo xamante ni si lañ ca bëgg rek moo duñ daal di criminaliser lu ñeel wàllum agenda LGBT fii ci réewum Sénégal loolee tax naka yéenekaay bi ne président Macky Sall fi mu ne nii nag moo ngi ci xiini mii ne ci diggante ñi nekk bitim réew waaye itam ñooñee nga xamante ni ñoo di kuréel gi ànd sàmm jikko yi ngir rek ñu criminaliser lu ñeel wàllum góor jigéen fii ci réewum Sénégal. Le Mandat yéenekaay naka ci boobu lee xibaar la desani tey xam ne naka ñoo ne député moom ci jamono ji ñoo ngi jàmmarloo ak loi boo xamante ni daanaka moo ëlëm seen xel obligé leen naka ñi nga xamante ni ñoo di opinion bi ñu obligé wu rek ak ñi nga xamante ni ñoo di opinion yi waaye naka ñu gëtal leen ak ñi nga xamante ni si ñoo di occidentaux yi loolee naka nar a indi xiini mii ni bu rëy seenu xel waaye lu mu ci doon ne jàppale naka boobu les proposition de loi becc nañu ko ci table Moustapha Niasse bi ngir ñu war koo càmbal foofee ci assemblée nationale lépp nag ngir rek ñu criminaliser lii di wàllum ngóor jigéen ci réewum Sénégal ak i détournement ba ñu doon na mbiicoog mbaalo naka fan yëpp naka ca trésor boo moytu naka 2,4 milliards nar na nax saay noonee naka te du mujj fenn ndax ay révélation jëm ci lettre boo xamante ni si ab tontu la bu inspecteur du trésor Abdoul Aziz Diop dal dee fësal naka moo ngi ci yéenekaay bi waaye itam 487 millions yoo xamante ni si ab d'avance collectivité territoriale ak les 872 millions yi ñu dégagé rek ci fonds marché agrégé bu 200 milliards loolee lépp nag yéenekaay bi l'observateur xëy na di ko fësal 4,6 milliards yooyu nag les échos yéenekaay ne ay intervention yu wareeti wute nag moo ngi am ab protocole boo xamante ni jàpp nañ ne dafa incorrect ak ñaari trésoriers yoo xamante ni si jamono ji ñoo ngi xaarandi yéenekaay bi ne ci jamono joojee ñoom procureur la muy sàkku rek ab mandat d'arrêt jëm ci hauts dignitaires yi waaye itam ñoo ngi def seen kéem kattan ngir rek bañ Abdoul Aziz Diop moomee dem ca prison ba lañu ko proposé rek mooy ab médiation pénale boo xamante ni versement bu njëkk bi dina joxe lu tolloo ko 300 millions ba ca topp nag 35 millions mu koy def weer wu nekk nag ci diiru juróom-ñaari at ngir rek mu delloo bor boobee waaye waa agence judiciaire de l'État moom d'accord nañu loolee juge bi moom décision ni ki tey jii la ko war a jël jombul loolee tax naka 24 heures yéene kaay ne Sénégal moom dëkkub scandale boo xamante ni mafia rek moo fi dox tax naka mu xëy fësal boobu li xibaar yéene kaay bi ne ndax loolee taxul naka ñi nga xamante ni moo di ay multinational dal dee daw génne Sénégal ndax dëkk boo xamante ni mënoo toog benn bés boo déggul naka mafia wala sax scandale lu ñeel wàllum koppar yu bari naka la yéene kaay bi xëy di fësal 700 milliards ci pétrole ak gaz bi waaye naka les impôts ak les douanes ñoom la ñuy def par at rek toll na ci 2 milliards 679 millions la direction générale bu impôt ak domaine nag la mu liggéey naka ci atum 2019 bi jege na lu tolloo ko 1619 milliards waaye itam yéene kaay bi nee na douaniers yi ñoom daal dinañoo verser lu tolloo ko milliards ci atum 2020 nee na ab calmant bu baax a baax mu ngi noonu ci góorgóorlu yi xibaar baa ngi ci tribune yéene kaay mu xëy fësal ci xëtam bu njëkk Sud Quotidien des ci exploitation autoroute à péage bi nag ñi nga xamante ni ñoo di waa SECA di ko càmbar naka Macky Sall dal dinay joyanti bu baax a baax yéene ci njuumte yi nga xamante ni maître Abdoulaye Wade defoon na ko ci wàllum exploitation boobee ci jamono ji naka lépp lay dugg ci gafaak Sénégal naka mu ngi tollu rek ci 25% téeméer boo jël ñaar fukk yàq juróom lu war a génnee rek ci autoroute à péage boobee redevance domaniale bi nga xamante ni at mu jot ñu ngi doon joxe lu tolloo ko ñaar téeméeri dërëm jógee na ñaar téeméer rek wàcc ba téeméer rek juróom benn fukki dërëm rajoutement di ay joyant yoo xamante ni indi nañ ko ci biir exploitation autoroute à péage boobee nag yéenekaay bi xëy na di ci addu laas yéenekaay Abdoulaye Daouda Diallo nee na daal état bu Sénégal dugg na ci capitalu SECA ci lu tolloo ko 25% ci wàllum exploitation autoroute à péage boobee les échos yéenekaay xëy di faram-fàcce wàllum passeport diplomatique ak ña nga xamante ni ñoom lañ seen doon tuuma xët-xët naka bi dox ci diggante gendarme ak police naka juróom-benn yi ñu sa cité yëpp ñoom ci jamono ji ñoo ngi si ndungu si ñu tëdd di nelaw PV bi police yoroon te amutoon droit auditionné ay gendarme si jamono ji nag moo réer mer kenn gisut ko waaye nag enquête bi nga xamante ni si waa section de recherche amal nañ ko loolee naka diigalul benn yoon adjudant Mouhamadou Lamine Ba ak gendarme boobee ñu duppee John Vox Populi ak nataalu Guy Marius Sagna naka mu yëkkati ñaari loxo mel ni kuy jéngu loolee tax naka yéenekaay bi duppee ko le grand jéngu de Guy Marius Sagna moom naka dal dinay gedd postam boobee ca Kédougou waaye dem sàkku rek am mise en disponibilité ci diirub ñetti at yoo xamante ni si moom Guy Marius Sagna di ko liggéey loolee nag lay sàkku ci fonction publique moom coordinateur FRAPP France Dégage boobee nag lu ji njàkk nag Macky Sall nee na daal moom mooy njàkk ndax dafa jàpp ne moom moo fi wutu les colons maanaam tubaab bi loolee tax nag mu bëgg ko déporter sànni ko foofee ca Kédougou waaye nag lu ñuy xoolaat la Le Soleil yéene kaay di gàtt rek ci négociation
négociation bi jëm ci convention d'exploitation autoroute Dakar AIBD nag lu tolloo ko 305 milliards yoo xamante ni Sénégal dina ko jël lëkkat fii ak 2044 ci exploitation autoroute à péage Dakar AIBD mu nekk loo xamante ni nag jëwriñ di Abdoulaye Daouda Diallo rafet na ko bu baax a baax ci njuréef yi nga xamante ni moom la ñu am ci wàllum négociation yooyu. tàggat yaram juróomeelu bëccëg nag Ligue 1 sénégalaise AS Pikine nag niki démb la doog a signé victoire am bu njëkk ci boobule championnat suñu lambu xëy daral Mamadou Ali Ndiaye mi coach Balla Gaye 2 nee na daal si jamono ji lépp lu taxaw si kanamam jàpp leen Balla Gaye 2 doomi Double Less ji magu Sa Thiès gi dina ko daan bu yéeg ci koom kon ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ëllëg.